mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaar yi gën a fës ci bis bi dañ koy dooree ak Baye Fall bi nga xamante ni moom lañ daal di faat ci diwaan Touba gannaaw jàppande yoo xamante ni amoon na digganteem ak ay pël loolu nag moo tax ñenn ci pël yooyu daal di ñëwaat ci mbir mi naka la demee waaye itam gannaaw ba nga xamante ni jéey ji am na dañoo daal di ñëw seen kër daal di koy yàqatee waaye itam daal di fay jël ay jur daal di ko yóbbu mu nekk nag mbir moo xamante ni bu gendarmerie ñëwul woon làmbaay ñaaw ñenn ci ñoom ñëwaat ak ñun ak nan la mbir bi demee. ay 11 heures ci guddi diggante 11 heures ak minuit rek man yuuxu yoo ma yee man dégg yuuxu rek ñuy dem ci buntu yi tell di ay daj ay buntu te man boobu laa yeewu ma tasante ñu tasaaru ci biir kër man sax bi may génn ab kuuru Baay Faal laaj ma xaar ci buntu bi. bu ma ko amul woon nu ma def bon demay rey waaw noonu la dafa fekk lépp jaxasoo nag léegi man bu fekk ñu wóolu nañ gone génn nañ ñu jàkkaarloo ñoom ba ñu génn leen kër gi ñu demaat nag ñu bécaraana ba ñu ñëwaat nag léegi ñu taxaw ci ëtt kër gi ñu ne leen léegi moom kenn dootu dugg ci kër gi ba fa tasante rapport bi ñëw na rey nañ ñetti béy yóbbu nañ juróom fukki kar gaañ nañu ñetti gone ñoo Baay Faal yi man kay xaw ma bi ñuy coow ak ñoom fere ñoom ñi roto bi ñoom ñëw fii ñu bi gétta bi ñuy sarse ñoom waaw sarse rek bi ñuy laata jóge fi fekk sarse nañ bi oto fees ñu dem bi commandant ñëwee ubbil naa ko yëpp kër gi yëpp fu ci ne dugg na ci mu vérifié gisul dara gisul ngànnaay gisul poon gisul dara suñu gone yi am na yoo xam ne suñu gone yi boobu jàpp nañ leen. ci diwaanu port autonome bu Dakar nag liggéeykat yi fa nekk mer mu fut lañ daal di def gannaaw yéen doxalin yoo xamante ni ñu ngi koy dund foofee ñoom tamit ñi xam ne sax moo di yénn njëg yi nga xamante ni mu ngi seet ci marché bi doxalin yooyee moo ko waral li ñu bëgg nag mooy mu daal di dakk wala ñu banque seen loxo bu ko defee nag dara dootul dox ci wàllum jënd ak jaay fii ci diwaanu Sénégal ñu déglu leen. ñu am bégte dajeeg yéen tey ngir càmbar li nga xam ne moo xew ci port bi depuis 10 jours mooy collectif bi taxawal seen liggéey li ko waral nag mooy ay mbir yoo xam ne jafe-jafe la yoo xam ne mëneesule ci liggéey ci loolu. conteneur vide yi nga xam ne ligne maritime yi maanaam compagnie maritime yi ñoo ko war a jël delloowaat ko fa mu jóge woon vide yooyu ñoo mënul dellu loolu nag li muy indi mooy port bi day xat Dubaï terminalam bi day gaaw a fees waaye yemuñu ci loolu dañ ko jël sax nag bàyyee ko transporteurs yi nga xam ne da nga koy teg sa kaw camion mu def fa ay fan yow doo mën a liggéey te duñ la fay dara. léegi nag dañuy wax ak Sénégal di leen wax ne gis ngeen njëg yu seer yi ci marché bi dara warul ko dul port bi ndax lii ñu leen wax ci ay taxes te li leen junjël ci ay taxes lu néew la par rapport ak li am dëgg bu fekkee sottiwul ci fii ñu toll nii danañ ci teg beneen jéego mooy ñun commerçant yi danañ wàcc suñuy rideau danañ tëj suñuy magasin loolu incha allah ci fan yi ñëw dañ leen woo wax leen ko. liggéeykat yu nekk foofee ci usine Lana bu Thiès nag jamono bi ñoom ci Ndakar lañu nekk ak tiis gannaaw jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko ñett seen i ay ñoon ñu doon liggéeyandool ñoom tamit ñu jàpp leen moo di chinois yi daal dañ leen a bëgg a xoxotaret waaye itam anam yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ak ñoom jaarul benn yoon li ñu bëgg ren moo di kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi ñëw seetu bu baax a baax ana ban doxalin la yooyee chinois di def ci seen liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci diwaanu Thiès kaay amati nañ mitit sax la ñuy wax parce que ñun ak chinois yi ci loolu rek leen dëkk mu doon suñuy naataango yoo xam ne dañ doon liggéey fii ci entreprise bi ñu doonoon ay liggéeykat yoo xam ni def nañ fi at yu bëree bëri ci benn bis ñu def leen benn collectif boo xam ni pour le moment mën naa ni amuñu dara leen ci leer ci soupçon leen ko teg ba porté leen ci plainte pour le moment ñu nekkoon ci loxoy yoon ñu doonoon suñu naataango yoo xam ni nag li ñu xam ci ñoom mooy liggéey jub ak nekk ci li ñu war a ne kon lu mel nii bu xëyee dal seen kaw ba nu wuy ji seen convocation ba nu arrêté leen ci pour le moment mënuñu lu dul soutenir leen ci cause bi ñu def tey mooy mbooleem loo xam ne activité entreprise bi la te mu basé wu ci ñun ñu ànd ak tous les personnels comme ni ngeen ko gisee nii pour mën a def soutenance boo xam ni
fee ñu nekk tey dinañ fa mën a jóge. li waral ñu mën ko mooy xam gi na xam ñi ñu àndal ak ñi ni tee ñooy ñan ndax it ñàkk ñu fayda ñàkk fayda boo xam ni nit dina nekk ci dara ba dugal ci loxoom mu leer ñu lii moo ci dugal loxoom wala moom moo ci ne tey ñu taxaw mu jaral ñu ay soutien de famille nekk fi ñëpp banque seeni loxo à cause que ni jëm yi nga xam ni nekk nañ fee kon taxawaay bi bu amee rek ñi nekk fee wane nañ seen taxawaay wane nañ seen ñàmbarte waaye wane nañ seenu set ba tax ñëpp guma tëxlu pour mën ci ne loo xam ne du doon lu ñuy joxoñ waaye nanuy saytu bërëb yu mel nii ndax lépp lu fiy jóge lu nekk ci askan bi lay delluwaat te yell na lépp luy dem ci askan bi loolu seen ak seen yelleef ngir saytu ko ngir bu delloo ci askan bi mën koo dundin goo xam ni ëllëg duñ ci am benn jafe-jafe waaye ne entreprise bi di dundee daal fi mu toll ci injustice ci lépp lu mu mënti doon jégg na dayo ba mënuñu koo wax. sabab li nag li ko wutu mooy dafa am benn bërëb boo xam ne dafay nekkoon ci lu jiitu ndax fii usine bi boisson rek lañ fiy liggéey musta liggéey SIPS musta dox ci wàllum SIPS ñoom ñu amoon usine boo xam ne dafa nekkoon Ndakaaru di liggéey SIPS ñu ñëw jékki-jékki ñu xëy suba ñu gis ñoom ñu installé ci entreprise bi bërëb bi nga xam ne ñoom foofu la ñuy liggéeyee SIPS bi fii travailleurs yi ñoom ñëpp amoon nañ fa accès ba waxtu wu ne léeg-léeg daan nañ am seen i mbir sax daan ko fa yóbbu léegi nag travailleurs yi danoo amoon ci bagage yooyu ñuy wax SIPS bi yoo xam ne mayoon nañ leen ci ba leen ko mayee ñoom ñu jël ko yenn yi ñu mën koo génne yi ci des yi ñu mënta génne ñu jël ko foofu ñuy liggéeyee SIPS bi ñoom ñu denc ko fa pour bu ñu amee opportunité mën koo génne mën a dem jël ko génne ko ci jamono jooju ñoom ñu dem war a jël seen matériel boobu noonu ñu dencoon foofu ñuy defaree SIPS bi la caméra surveillance yi jël travailleurs yi nga xam ne muy ñetti travailleurs yooyu ci caméra bi xamal leen ni waxtu sàngam da ngeen a duggoon ci bërëb bi te ba ngeen fiy dugg ba nu xëyee lu tolloog 6-7 butéelu dëwlin manqué na fa ak benn perceuse ci loolu lañ leen collé motif ba tey jii ñu teel leen garde à vue. ci wàllu mbëkk mi ab gaal moo daal di teer ba ki dem ca gàddaay jóge woon ca bari ñi ngi dem Espagne lu toll ki 200 nit ñoo riir bu ñu sukkandikoo ci ñi ko jógee benn ci ndaw ñi nga xamante ni demoon na nee na tànte na ñetti yoon waaye demoon ak lan moo tax muy saa su ne mu bëgg a dem ci gaal gi ndax jafe-jafe yi nga xamante ni mu ngi koy dund ñu déglu ko. waaw affaire ñun tànte naan ñetti yoon mais yàlla moom def na moom eggu na quoi. première bi noo dem ba fi ñu war a yéegee ñu ne police mi ngi ñëw kat après ñun ku nekk ñu dugg si biir àll bi daw xam nga dama la léegi nag après nag ma tantewaat benn bi tëmb nañ ñu ne marine baa ngi ñëw après ñu teeraat léegi ñetteel bi yoon nag boobu nag tëmb nañ dem nañ nag ba Maroc après nag marine Maroc bi nag jàppal mais ba tey jii moom su ma gisoon gaal nii damay dem mais Sénégal moom métti Sénégal fii yow xale bu ndaw da ngay am sa soxla te doo ko mën a faj sigam instant yi sigam xale yi dooru juddu sax dañuy am soxla kon waxatuma laa nag maanaam kon ñun ni ñu toll nii yaay di laaj baay di laaj xam nga adduna xam nga lu si gën a métti maanaam nu lay laaj loo xamante nii kat di yow yoroo ko si xam ma ne ma la maanaam tey jii ku nekk bu sañoon boo amee sa soxla yow yaa koy fejal sa bopp ak waa te ñun ñëpp maanaam ay nit lan te ñun dañuy am ay soxla te liggéey moom maanaam mooy première jaam yàlla quoi loolu la yàlla wax quoi te ñun moom ay ndaw la mais bëgg na noo liggéey mais danoo gisul maanaam tey jii kat duñ liggéey.